Wednesday, the 15th of January 2020. Become tey nag maa ngi ñëw ci verbe bu am solo muy become muy devenir nekk dara en tout cas léegi base form bi maanaam ni mu juddoo mooy become ngay wax become past simple became past simple bi mooy became past participle moom passé bi nga xam ne moom mujj become lay nekkaat. Example sentences. What do you want to become? mooy lan nga bëgg a nekk. What do you want to become when you finish your studies? lan nga bëgg a nekk boo jeexale sa jàng. I want to become a lawyer. mooy ab avocat la bëgg a nekk. Macky Sall became the president of Senegal in 2012. mooy Macky Sall mi ngi nekk président bu Sénégal 2012. We have become good friends. mooy nekk nañ ay xarit yu baax daal xam nga. nekk nañ ay xarit bu baax daal bu baax. We have become good friends. kon nga gis ne bi nga ne we have become di nga past participe bi maanaam passé bu mujj bi moom nga jëfandikoo waaye daal li ci gën a am solo ci leçon bi daal mooy become baat become verbe bi nga xam ne mooy become nii lay sensé bu njëkk bi maam ni mu juddoo become la passé bu njëkk bi nekk became passé bu mujj bi nekk become.